salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mboolem mbokk internet yi ñuy seetaan fu ngeen mën a nekk ñu ngi leen di nuyu ci seen jataay bu am solo bi nga xam ne moo di Fawaidul Asrar. Fawaidul Asrar bu ñu ko waxee di njariñ yi nga xam ne dafa nekk ci biir xam-xamu lasraar. mbokk yi jamono ji wax ji bari ci lool mën a ji bari ci te jëf ju mu mën a doon alxuraan dañu doon wax allazina amanu wa amilu joo gis as-salihat moo cay tegu te mooy jëf ju mu mën a doon day tegu ci kaw ak sellal googu nag néew na ci jamono ji ndax ñu ci bari wax ji lañ gën a mën jëf ja gannaaw wax ji lañ gën a mën jëf ja di jëf loo xam ne sab xam-xam màccul jëm ci fànn boobu amaana ak lor rek lay jur ca ña nga ciy jëflanteel waaye lor lay jural yow it ndax li ma taquluuna maa laa tafaaluun la yàlla waxoon lu tax ngeen di wax lu ngeen dul def wax looy def nag la ca gën a dangereux mooy wax loo xam ne biir na la ni yow mi koy wax xam-xam boobu nekkul ci yow waaye courtier nga ca da nga koy ràngu dem santaane jiwaat la nga cay woote woo nekkul kon nañu moytu di wax li nga xam ni nekkul ci ñun tey jëfandikoo li nga xam ni mooy kenn ku ci nekk fa la sama borom cëral nga yem fa ndax xeeb xam-xam weesuwul yàlla moo ne woon wa fawqa kullu zi ilmin alimin nit loo bari xam-xam ba ñëpp yéem la jàppal ni yow foofu nga yem am na koo xam ni yàlla nee na am na ku tàmbalee foofu jëm kaw kon nag kenn ku nekk lu la yàlla cërale donte lu mu tuuti ci zahir doyloo ko yàlla barkeel ko mu faj say aajo fi ak fañ jëm kon nag nga bañ koo xeeb moo waral saa su ne ku ñuy àndal ci Fawaidul Asrar jàpp leen ni koo xam ne borom xam-xam la boo xam ni ku jëflanteeg moom dana la dimbali ci lu ko suñu borom may ci xam-xam dana la fajal aajo ci kàttanu suñu borom ca la mu xam ndax daawu mardaakum bi sadaqa ndax it li kulli daa in dawaun la sallallahu alayhi wa sallam waxoon te mooy jàngoro ju ne am na saafara te mbokk yi nag jàngoro daa bari te wuute ñii dañoo am jàngoroy yaram ñii am jàngoroy xol ñii am jàngoroy poos ñii am jàngoroy njàqare benn bu ci nekk nag am na saafara ñii am jàngoroy xel ndax seen xel a dem te xel bu demee nekkatu nit ndax mënatu dootoo jëf-jëfi nit moo waral tey nag ñu seet siwaat Cheikh Sidi Muxtaar Mbay mi ci jàmm gën si Kaab Mbaaw ci boru hôpital bi kon nag du ma guddal dama doon def benn tamit introduction bu am solo su ko defee ngir ñu mën a laltaayal jataay bi laltaay bu am solo Cheikh Sidi Muxtaar maa ngi lay siyaar bu baax a baax tafadal di bàyyi mbokk yi nga nuyu mbokk yi lay seetaan. nax nu ko saalika ñu ngi lay dooli siyaar bu wér di nuyu képp ku ñuy dégg ni di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf kan mooy Cheikh Sidi Muxtaar. Cheikh Sidi Muxtaar de bu ñu ko waxee mooy benn jëmm yu jaamu doomu aadama boo xam ne mën nañu wax ne jëmm joo xam ne jëmm ju ñàkk solo la rek waaye borom mi mbir la nag yàlla may na koy mbir mu jàng xam-xam fi mu ko war a jàngee gëstu xam-xamam si anam yu bëree bëri dugg na si fu ne nag waaw lu ne lijjanti ne xam-xam bi daf ko gëstu yi ba mu ko gëstoo yàlla may ko si xam na si loo xam ne tim xam-xami bopp la loolu tim yàlla may na ko si buñ la bëggee waxal daal Seydi Muxtaar Mbay fii si Dakar néew na jëmm ji ku koy gis di ko laajte si Dakar bëriwul ëpp doole ñu bëri xàmmee nañ waaw ñu bëree fii si Dakar moom buñ la gis buñ ma gisee rek daañu wax ne kii xam nañ ko bu baax waaw dëxuñu rek mooy Sénégal parce que Sénégal moom loolu la laaj waaw dëgg la waaye nag fi ñu toll nii moom gannaaw dañ lay sant bi ñu nangulee ñu wax ak yow ci image ñëpp xam ndax njariñ lañu bëggal ñi ñuy seetaan Cheikh Sidi Muxtaar damay ñëw ci Fawaidul Asrar ma Fawaidul Asrar lan mooy lasraar lasraar buñ ko waxee jamono bi sëñ bi lasraar dafa xaw a sonal doomu aadama yëpp ndax ku jóg rek mu ngi sa ñu ne lasraar fi ne xàmmeetuñ li baax ak luy lore sax man duñ koy xàmmee ndax lasraar bi moom fi ne dafa yàqu moo tax daanaka pour ñu leeralal la ko ci gàttal rek nit ñi mën nañ ci def attention mbir la moo xam ne mën naa yàq nit waaye mën naa defar nit mën naa yàq mën naa defar mën naa faj aajo yi waaw mën naa faj aajo mën na defar kay bu li ni mën a defaree aajo yi doomu aadama noonu la mën a yàqee problème yi indi nit ki problème ci ki koy jëf ak ki koy jëfandikoo yëpp ki koy defal nit ki koy deflu yëpp mën na leen indil xataxa mën na leen indi tim yokkute wax dëgg yàlla. danañ ci dikkaat ci nu mu gën a yaatoo waaye mbokk yi nee naa leen jël leen li nga xam ne mooy bic ak feuille di noter ndax borom xam-xam laa toogal
lu mu wax noté leen te dem wëri ko da ngeen ko fekk ci téere yi borom xam-xam bu ragal yàlla bu ngeen laaj tam am xam-xam it su ngeen toogee moom la muy wax du ci kenn du ci dindi virgule ndax borom xam-xam la fu leer la koy teg. Cheikh Sidi Mokhtar dañ daan gis gars yi lasaar rek lañu wax waaye lasaar li ci ëpp doole kurus ndax mag ñi daanañ ñaanal nit ba aajoom faju te duñu bind jox la duñ la jox nga sangu duñ la jox nga takk te seen kurus maam jaamu yàlla ba am nuuraan yi leen maam ba am ijaaba ci li ñuy def maanaam kurus doole ji mu am lan la. waaw lu ci am solo mooy kurus doole ji mu am kurus gi li mu am doole dañ ko tuddee kurus waaye jëmm ji mooy am doole doomu aadama bi moom la yàlla di nangu ay mbiram. mooy am fatu ba nga xam ne soo nekkee foo mën a nekk si àddina bi nga oo ko téléphone ne ko damaa am problème sàngam ñaanal ma bu ñaanee rek ñaan nga nangu si saa si day nangu bal lay doon day wax rek mu agsi loola nag ku am fatu la moo ko mën te jamono bi fatu moo jafe yàlla ñu si yàlla boole yi ñu am fatu ñi nga xam ne bu ñu waxee rek yàlla nangu. kurus dégg naa nit ñi dañ ciy jëfandikoo loo xam ne mag ñi ci anam boo xam ni tey dafa mel ni man su ma soxlaa Sidi Mokhtar mu nekk ba Australie mbaa Japon ma woo ko ci numéro téléphone bi mu ma jox daa ko ci jot su ma jumul benn chiffre moom laa jot ndax kon mën nga ñaanal ni te duñ ko jox dara mu nekk à distance. mën na nekk nga nekk foo mën a nekk si àddina nga am fa ay tolof wala nga bëgg yokk si say mbir wala yaa xam loolu mébét si say mbir nga oo ñu téléphone ñun ñi toog duñ la yónnee benn aaya boo sangoo waaye ñi defal la doigt fi ñu toog incha allah rabbi sa aajo faju waaw mën naa nekk mën na nekk kon ay code la rek mu ngi mel ni sëñ bi loolu mën na nekk lu wér la. ay ca mbokk yi mu ngi noonu kon ñoo ko déggandoo fu waaye mën a nekk ñaan dafa am solo te yàlla amul espace amul distance te yàlla nangu ñaan mooy faj aajo te moom la ñuy ñaan waaye nag mbir balaa nga koo ñaan borom bu lay may day fekk nga jubóog borom ba déggoog borom neexal ko jaar fa mu bëgg mu may la ci la ngay sàkku kon nag nitu yàlla ku yàlla di nangul ay mbiram fu mooy mën a nekk bu ñaanee suñu borom yàlla day nangu ñaan ndax yàlla amul jamono amul temps amul espace lépp a yemandoo ci moom ay namaatu wàllu fa sama wajhullah kon mbokk yi koo koy seex Sidi Mokhtar Mbaye nekk fi nga xam ne mooy jàmm gën si Kambaaw ci booru hôpital bi numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci écran bi ngeen di gis tey nag dañuy waxtaan ci lu gàtt waaye point par point la dee leen ñu topp ñun ak moom insha allah danay leeral xam-xam boo xamante ne nii nee naa nit du ci mën a dindi virgule incha allah tey nag tomb bi may jël mooy rab sonal na nit ñi wala fa naan rab ñi naan jinne mais lan mooy rab ak lan lay yàqal nit ak ñi koy woote woo di def ay comédie di faj ay nit ci ay saal ñuy yuuxu di ko wane ci télé ndax mënees na koo faj te kenn du ko wane kon tey ñi ko mën dëgg duñ ko wane déedéet lan mooy rab moom mu ngi fii nee naa la sa ëwal ba si axir dañuy dee ba fi rab dañoo judd fekk fi rab muy jinne loo yee ilee annoo istama nafaru minal jinni xanaa boobu jinne moom ba ñuy jàng alquran ba ñuy wàccee alquran ba mu wàccee léegi ñaata at la moom mu indi moo ne yàlla moo ne xuloo yee ilee annoo istama nafaru minal jinni du waxi doomu aadama xam nga da waxi yàlla la kon xam nga ne jinne moom jinne ak nit lu fi jiitu kay la ñuy wax sax loolu la ñuy xiiri xaala bii moo jiitu morom ma wala balee jiitu morom ma waaye ñu ngi fi te daay man da ñooy ànd mënuñoo tàqale ko waaw mënuñoo tàqale ko yàlla moo bind doomu aadama saqalay ni ñaari ndi ji bopp yi muy nit ak jinni ji nga àddina bii loo fi gis jinni yee ko ilif wala doomu aadama yee ko ilif sañ bi loo fi gis doomu aadama koy ilif wala jinne koy ilif rek yàlla loolu noonu la defee te jël yaaw jinne nag bu baax baax bu bon ba lañ ci wax waaye ku ko amul yombul ñëpp ko am ku amul àndandoo yomb ku amul jinne amul ñëpp am jinne ju ànd ak doomu aadama boo gis xam ne jinne bu baax nga xam wala bu bon la ñuy wax bu lay lor naan maay borom jinne yi maa moom jinne yi maay borom jinne yi ñooñu tey est-ce que mës nañoo gis jinne sax waaw de laaj leen ñoom ak jinne ku si jiitu ñoom ñoo fi jiitu jinne wala jinne yi leen fi jiitu jinne di jund yow ngay jund doomu aadama lu mu gudd fan téeméeri at fi ne ku ko fi dund ñu ŋawtee la na diw gudd na fan jinne di dund ñetti téeméeri at ñeenti téeméeri at junne at 1000 at jinne da koy du ko dund yow nga judd barki dee bu ne yaa ko moom foo ko moomee moom moo la fi jiitu di fekkee ne sa maam yi maamaati maam nan nga koy moomee yow kay nel
am naa rek waaye man la koy moom parce que moom am na si ñoo xam ne mënuñoo moom jinne leen mën a moom sax moom jinne sax du ndam. léegi ku ci ànd ak jinne joo xam ne xëy na du jullit di la defloo sacrifice di la defloo yu bon Cheikh Sidi Mokhtar maam dem nañ ba nit ñi fajoo alxuraan sax maam dem ba ñàkk pexe lañ koy defee parce que dafa yeex waaw waaye bu jàppee du kii dem seeti borom alxuraan li ma la si wax faj gaaw ga sa yàlla la yéex gi si yàlla la ba ci ñaan sax di ñaan lépp si yàlla la yàllay nangu yàllay def yàllay dindi ki ñëw te fax wax ma aajoom ma faj ko si lu matut minute yàllaa ko def ki ñëw ma faj ko ba tële mënuma koo faj dafay am nit mënoo wax ne ku ñëw ma faj ko am na ñoo xam ne buñ fi ñëwee mënoo si ñoom dara mukk am na ñoo xam ne boo jéemee si ñoom sax da ngay dee. mbokk yi dégg naa fajam rab gis nga ne xaaral ma wax la dafa am lu ci xew naxante bi moo bëri naxante moo bëri ci mbiram rab da ngay gis ku ñëw ne la man kat damay ñaanlu sama xale bi nii sama xale ba naa waaji daal di la bindal ay xuraafaat defalu la dara rawadu daal ci kawam du ko dijjanti parce que xam na ne kii fenkat la defaloo ko dara waaye fajkatam rek dëgg boo jógee ñëw si moom raw a xam ne ñëw nga si moom lam lay laaj ci weexalam du manqué dara bu manqué lor ko bu ëppee lor ko fajam rab dafa am règle normal ñi ko xam ne nag dañ siy dugg na damay faj ñoom dañuy naxante bi nag moo bëri waaye rab xaqiqatan xam na ñu ko mën a faj xam na ñoo xam ne mënuñoo am na ñoo xam ne seen rab seen rab yi leen téye kenn mënu koo dindi fu ñu mën a jaar du dañ buñ amoon milliard di ko ci def du dañ loolu dafay am si rab. kon tey ji ku am rab Sidi Mokhtar waaw maanaam mu yàgg lool mu wër ba dajal moo xam da koo jàpp di ko waxtu loo waaw moo xam da koo jàpp dof loo ko yóbbu am xelam waaw rab moom bu xasee dugg si yow rek moom na la xam na bu ko bi ci duggee rek moom na la dana la dugal moom nag dugg na ci yow moom googu moom la yow dootoo wéete sa condition da nga gis nit muy def dara nga foog ne moo koy def fekk rawee ko koy def loo rab dafa saay-saay muy jinne dafa saay-saay te jinne da leen yàqal lépp waaye loolu yëpp ñaan rek moo ko mën a dindi te dañ ne alxuraan dafa yéex alxuraan yéexut alxuraan yéexut yow la yàlla yéexal sa mbir kay waaye bu yàlla day nangul kon ñi xam ne dañoo wëru ci sëriñ yi def alxuraan ñaan ba dajal xëy na lañ doon sàkku gisuñu ko ak it ñu dem ba léegi ñoom dañoo jàpp ni dem ci jatkat bi ak fitiskat bi ak sacrifice bi mooy gën a gaaw parce que ñoom lu ñu këtt lu ñu jot na koy faj waaw xam nga nag alxuraan ñun yàlla mënuñoo wa nunazzilu min alqur'ani maa huwa shifaa'un wa rahma waaw xam nga ne ñin dañoo xam fuñ juumee parce que boo ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah dafa xam lu la lislaam teg loo xam ne lislaam daf la ordala na la lii dee ko def lii dee ko bàyyi yow nag soo ñàkkee fayda ba dem dugg si sulmaani yu xam-xam yoo xam ne xam-xam yi sariya bëggu ko yow yaa indi sa bopp coono. mais c'est loolu du ñàkk fayda ñii dañuy am soxla am njàqare taxaw soxla nga gis sëriñ bu ni alxuraan laay liggéey di la ci ñaanal te gisul dara. léegi nag nga dem dugg si sacrifice. waaw nañ tànn sëriñ si. léegi nag loolu laa bëgg sëriñ si dañ leen di xool parce que sëriñ si mën naa toog rek na man sëriñ laa keneen na sëriñ la keneen la sëriñ la waaye nag li yàlla maye mën na laa may lu ma mayit dëgg am na ñu fi ñëw wër nañ bay bëgg a dee sëñ bi man dem naa fu ni taxani naa mata def naa lu ne si addina bi liggéey naa lu ne gis naa lu ne xam na ñoo xam ne bu ñuy wax sax la ñuy wax du jub parce que yow da ngay déglu xam ne kii waxam ji jubut dafay taqale rek waaye jubut xam-xam dañ koy teg si xam-xam gis nga lu tegee si xam-xam lépp looy def mu tegee si yoon rek da nga xàgg fa nga jëm bëgg mais soo tegee wut si yoon rek da ngay wàcc yoon wa coono bi day ne maanaam jigéen di ko sonal waaw mbaa góor mu lay sonal mbaa mu yàq sa alal liggéey mbaa mu lay gàllankoor ci sa mbiri àddina lu bare ndax bu ñëwee yow ba nga seet ko ba xam ndax kii insha allah rabbi buñ ko xoolee ñun ma ne la waxuma seet waaye man ku fi ñëw rek danaa xam li lay téye ku ñëw bëri na kuy départ di bëgg a ñëw sax fekk na xam naa li lay indi bu yàgg loolu dama koy xam léegi xam nit ku may feeñcil wallahi gisuguma jëmmam xamaguma ko waaye wan nañ ma ko moom ba pare damay xëy rek gis mu ne salaamaaleykum ma ne kii pourtant kii de bii gis naa ko wallahi ansi billahi wallahi tallahi du ma gëñ si neen xam nga ngëñal lax wi dafa am du ma gëñ si neen léegi-léegi may jëflante nit fekk wan nañ ma ko bu yàgg bala ma diw boo ko defee kii fii ñëw nii boo ko defalee sax bu faj sëñ bi moo tax man bëgguma wax nee naa la piratekat yi ñoo bëri léegi loolu wax ñu nit jël ko ne moo ko moom
léegi nag xam-xam dafa réer léegi xam nga lu ñu xam képp ku fi sol sa daal ñëw fii nii aajo nga ne damaa am problème rab insha allah rabbi doo ko yóbbu rawa moom dana la damay jaamu bu yàlla dafay jaamu. Sidi Muxtaar mbokk yi ma fàttali leen ki ñu àndal mooy Sidi Muxtaar Mbay nekk ci Diamaguène Sicap Mbao ci booru hôpital bi rek tey nag waxtaanu gàtt la ñuy seq ak moom ba beneen jotaay incha allah dikkaat ak moom tomb par tomb tey nag ñaari tomb yi ñu jël te mooy wàllu jinne ak wolof naan ko rab dañ ciy toftal benn tomb tàggatoo dig mbokk yi beneen jotaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu woon aynu suu ak lisaanu suu te mooy bët bu aay ak làmmiñ wu aay dafa am wala di ko léebu naan cat mag ñi nee naan cat karaw la soo ko watee boo demee ba jëmmi jamono boo làbbalewul day saxaar dëgg la cat sonal na nit ñi waaw nan lay jeexitalee ci nit ñi ak nan lay gàllankoor ci nit ñi waaw muslu rek xam nga cat moom bu ñëwee si doomu aadama bi xamul na comme lu dal nit ki dañ koy catu dana catu boppam tim xam nga dana catu boppam mais ki cat jàpp nan la ñuy xamee ni maam yan mandarga yan asaar lay faral di bàyyi ci lu mu dugg du sotti lu mu yaakaar du si jot lu mu dugg du sotti lu mu yaakaar du si jot lu mu am yàqu mu yàqu waaw luñ ko loo xam ne moom bëgg na ko am rek du ko am wala bu ko amee tim du yàgg si moom day yàqu bu demee géej du gis sax géej ga for dafay réeral géej gaa ngi nii boo waaxoo dem ba moom day jaar feneen gëlëm lay def cat daal ba du dem géej la ilaha illallah dégg cat su xëyee war a liggéey dana am lu ko gaaw allahu akbar gisu la li ma la wax de cat lañ la wax de cat bu la jàppee sëñ bi boo waroon a fanaane Dakar Tamba ngay xeewoo ji da ngay juum da ngay jaawale mais naka la ñuy def ba mucc ci mu ngi def ba mucc si ñaan rek moo si mën a musal làmmiñ dafa aay am làmmiñ wu aay bët bu aay moom lañ la wax nit dana xool rek mu lor la wala mu wax rek mu yàq sa mbir wa in yaakaadu la si na kafaroo la yasliquunaka bi absaarihim lama sami'u sikra wa yaqulu innahu la majnuun wa ilaa zikrun lil aalamiin jàngaloo ko si alxuraan lu tax mu wàcc mooy cat boobu nga wax làmmiñ dafay yàq balaa la nit dana am na koo xam ne bët bu set bis bu xëyee wax si yow rek nga yàqule am na koo xam ne bis bu la xoolee heure bu la xoolee rek nga am problème nga yàqule ndax nit am na lu muy jëfandikoo loo xam ne borom bët bu aay bu la xoolee dootul mën am na borom làmmiñ bu la tuddee dootul mën am na yoo xam ne soo ko jëfandikoo moo xam da nga koo sangu moo xam da nga koo naan moo xam da nga koo takk mais est-ce que mi ngi fi mu ngi fi fees dell ku fi ñëw yomb lool déet waay wallaay boo ñëwee rek ñu seet nuñ koy def ak yow bu soobee yàlla moom da nga mucc si loolu làmmiñ wallaay da nga mucc si cat ak làmmiñ loolu wër nañ ba dajal waaye ku fi ñëw fii doo ko ñibbee da nga làmmiñ dana la ba cat ak làmmiñ yëpp da nga si mucc insha allah rabbi waaw li may tàggoo mbokki taal bi mooy yéen ñi fi ñëw ñi maa ngi leen di gërëm balaa avant tout ma gërëm leen yéen mbokki taal bi parce que wax dëgg am na ñoo xam ne soxla woon nañ ma si jotaayu demee nii mais dama leen jox ngànt parce que man moom du bëri duma koy nangu nit ñi waaye yàlla def na ñaan ngeen ma ba ma baqel liggéey ak yéen baqel jëflante ak yéen sëñ dafa am lu may dégg si réew mi nag lu may gis lu fi bëri loo xam ne daf ma métti te ma toog sama néeg bii di ko dund te mënuma koo dund il faut ma jóg wax ko waaw muy problème yi xew si réew mi nit ñi di wax rek ku ne di wax wax yi dafa bëri ku ne yaa ngi fëgg sa dënn man su ma sañoon tey jii dañuy dajale sëriñi Sénégal yëpp li Firawna defoon yonent yàlla Moussa nañ ko def Sénégal ku ne indi sa xam-xam waaw xam nga Firawna ba muy ba mu bëgg ba Moussa demee mu ne ko yow dégg naa njeber nga jàng yow demoo yow sama kër gii amul leen loo defee loolu jàng yi njeber xaaral ma wan la loo xam ne doo ko xam dajale njeber kër yëpp ne leen acca njeber leen gars yi di njeber bañ defee ba pare gannaaw Moussa moom xam na ndëgër laay muy yàlla mooy Allahu moo tax nekk ci gannaawam yàlla na ko alxi xaysaaka Moussa sànni sa xeet wi Moussa sànni xeet wa jombal na leen ñoom ñëpp loola na dañ ko waroon def fi ne Sénégal parce que xàgg nañ si foofu wallahi xàgg nañ si foofu xàgg nañ si ñi dajale sëriñi Sénégal tout ñëpp ñu dajaloo ñu seet ku si man sa morom ni mbëri làmb yi di bëree waaye ma ne la ni Balla Gaye tëjee géew bi ne ko niñ ko defee niñ ko def ñu xam mbëri xam nga Sénégal yëpp xam nañ ne Balla Gaye neexut a daal waaw nañ dajale sëriñ si yëpp loolu nañ dajale sëriñi Sénégal yëpp waaw ab yóbbante la boo xam ni Sidi Muxtaar Mbay mi nga xam ne moom lañ fekk si woon tey doon def ak moom jataay bi moo ko yóbbante ndax li ko waral mooy fëgg dënn yi dafa bari ku jóg woote woon ni am naa xam-xam ku jóg woote woon ni mën naa nangam ku jóg woote woon ni damay faj nangam
te bariwaana la ñuy woote woo di ko wax moo xam ci internet bi moo xam ci télé yi moo xam ci rajo yi la ñuy woote woo ni dama koy faj nekkul ci ñoom muy loo xamante ni danger gënu ko